dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax a baax di ñëw ak yéen ci seen émission ëttu jigéen ñi seen premier numéro ñu ci dalal soxna Rokhaya Mbacke ak soxna Ndeye Mbacke kon ñu jox leen ngeen nuyoo ba pare ñu soog a ñëw ci waxtaan bi soxna Rokhaya. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi auzu bika min hamazaati zayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun barke Seexul Xaddim. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen sama mbokk yi ma bokkal ëttu soxna yi muy soxna Ndeye Mbacke ak soxna Ndeye Bousso mi nga xam ne moo ñu invité maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di jox ñëpp seen wàccuwaay. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di ziar yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci seen chaîne bi di Ndindy Actu di siyaar suñu mbokk mi ñu bokkal plateau bi di soxna Daba ak soxna Ndeye Bousso mi nga xam ne moom moo ñu dalal. jërëjëf soxna Rokhaya nuyoo bi am na solo jërëjëf soxna Ndeye Mbacke kàddu yi am na solo lool tey nag dañoo ñëwoon ci jigéen ak société bi bu njëkk dañuy gis jigéen ñi bu ñu nekkoon seen kër yi sëy rek la ñuy nekke togg yàq tëdd léegi nag dañuy gis ne jigéen ñi bu seen borom kër yi xëyee liggéey ñu xëy liggéey ak jamono ji daal fi mu toll nii ci loolu ci liggéey beeg yooyu. maa ngi dellu si waat rek di nuyuwaat sama mbokk soxna yi ma bokkal plateau bi di tontu ci question yi nga xam ne soxna Ndeye mi ngi ñu koy posé. ñi li waral jigéen ñi di liggéey léegi ak lu nekk ci seeni yëngu daal jamono léegi dafa changé ndax bu njëkk jigéen ñi dañ daan nekk ci kër yi góor ñi di dem di liggéey di ñëw di jox soxna yi. léegi nag jamono dafa toll foo xam ne dafa gën a avancé gën a jëm ci kanam loolu moo waral soxna yi bu góor ñi xëyee takk seen tubéy soxna yi xëyee takk seen sër ndax ñu mën a gën a jàppalante ndax ñu mën a gën a yor seen njaboot gën leen a mën a sàmm di leen toppatoo ba lépp loo xam ne seen njaboot soxla na ko soxna yi mën cee jàpp bu baax a baax loolu moo waral léegi bu góor xëyee takk tubéyam jigéen tamit xëy takk sëram pour mën a taxaw ci njaboot gi bu baax a baax. waa soxna Rokhaya tax maanaam jigéen ñi yéen nu ngeen koy dundee comme nu ngeen bi ngeen xëyee liggéey nan ngeen di dundee togg ak yàq bi ak yooyu ak toppatoo xale yi yooyu yëpp mu war ñu bu góor gi xëyee yow tamit nga xëy loolu nan nga koy dundee sa biir kër tamit. loolu lépp rek loolu programme lay doon ndax yow mi nga xam ne yaay soxna bi comme léegi jànq am na. li nga xam ne moom nga war a xëy defal sa borom kër loolu boo xëyee mën nga ko programme li nga xam ne moom nga seq ak moom lépp nga def ko bala nga xëy di jóg di liggéey su ko defee jànq bi nga xam ne moom nga bàyyi ci kër gi sa liggéey yi nga xam ne moo doon liggéeyu jigéen ci biir kër gi yëpp moom mën na la cee taxawal waaye li nga xam ne mooy sa wàllu njaboot nag yow mi nga xam ne yaay soxna bi looy liggéey du tee yow yaa war a toppatoo sa njaboot yaa leen war a yar yaa leen war a sàmm yow yaa war a toog ci seen wet di leen digal di leen tere loolu soxna si la war comme góor ñi dañoo war a xëy di liggéey pour indil soxna si li nga xam ne moom mooy wàllu yor njaboot gi ak kër gi loolu soxna si la war kon ñun ñi nga xam ne ñooy soxna yi ñun ñoo war a des ci kër yi di toppatoo njaboot gi di leen teg fi ñu war a tegee di leen teg ci yoonu jub loolu ñun soxna yi ñun la war. soxna Daba li nga wax am na solo lool waaye damay gis tamit ñu bari ci jigéen ñi suma mbokk soxna yi dañuy bàyyi seen jànq ñuy def lu bari te xam ne loolu waru leen bàyyee seen jànq muy taajal seen jëkkër añ di ko taajal reer te loolu waruñu ñun la war ma gis ne lu bari sëy yu bari di yàqu loolu moo ko yàq loolu la si xam. loolu du yoon ndax jànq loo ko jël li nga xam ne moom nga war a defal sa borom kër yow yaa ko war a defal sa bopp. ndax jànq war na laa jàppale ci fóotu kër gi ak bale kër gi ak raxas kër gi waaye même bu dee togg sax yow mi nga xam ne yaay soxna bi ci man ci sama xalaat soxna moo war a toggal borom këram moo war a taajal borom këram moo ko war a lalal jànq nag li nga war a seq ak moom pour mu lay jàppale ci liggéey bi ndax xam nga boo dee kenn ak këram liggéey yi war a am sa kër yëpp mënoo koo gérer sa bopp il faut nga am ku la ci jàppale loolu moo tax jamono léegi dafa gën a avancé loolu moo waral ñuy jël jànq yi ci biir kër gi pour mu ñu jàppale ci biir kër gi waaye nag war la tax ñu jël lépp bàyyee ko jànq yi ndax li nga xam ne yaa ko war a defal sa borom kër yow mi nga xam ne yaay soxna bi yow loolu yow la war. waa soxna Ndeye Mbacke ma ñëwaat ci comme li ma laajoon soxna Daba rek maanaam jigéen ñi nan la ñuy dundee ci seen biir kër yi buñ xëyee liggéeyi seen jëkkër yi liggéey nan la ñuy dundee ak xale yi ak toppatoo sëñ bi ak yooyu.
waa soxna Ndeye Bousso laaj boobu nga laaj question boobu dama ci sawar a tontu damay dikkaat rek ci comme soxna Daba li mu wax dafa am solo mooy dafa njëkk a wax comme lan moo waral léegi jigéen ñi bu góor ñi xëyee dem liggéeyi jigéen ñi tamit dem liggéeyi. man nag ci sama xalaat bu gàtt li ma ko teg mooy jamono ji dafa changé te léegi dëgg la góor ñi ñoo war a yor jigéen ñi ndax bu doon démb bu doon jamono yu njëkk ya jigéen góor moo daan xëy dem liggéey jigéen toog ci kër gi xaar ko waaye dañoo toll ci jamono boo xamante si ni léegi toogaay bi boo toogee rek ak soxla yu bari yi problème lay jur rawatina ci koo xam ne dafa yor njaboot nga war a am loo xam daf laa occupé nga war a liggéey ngir sa njaboot. te léegi dañoo toll ci jamono joo xam góor ñi sax dañ naan duñu takk cas social maanaam koo xam ne deful dara moo tax yow mi nga xam dangaa ne ci biir kër gi nag yor sa njaboot dangaa war a jàpp fii moom mu dem mu jàpp fee ndax soxla yi bari na te su rawatina soxla yi suñu mbokk jigéen ñi. ni ma jàpp nag ni mooy comme ni nit ki mën a war a dundee ci këram pour bu dee liggéey bàyyee jànq bi ak yooyu loolu moom si sama xalaat mooy nit ki du fépp nga mane parce que mënoo nekk au four et au moulin mënoo nekk fii nekk fële waaye di nga war a mën a fexe ba sa kër la nga fa war a def di nga ko def la nga fa war a matal di nga ko matal te du la yàqal ci sa liggéey dara ndax loolu moo ci am solo ndax li am solo mooy fexeel ba kër gi nga nekk du manqué dara waaye tamit fexeel ba jàpp fi nga xam ne da nga fay jàpp ngir mën a liggéeyal sa bopp tamit da ciy am solo torop ndax góor ñi mënuñu leen a bàyyee lépp mais ci côté boobu nag góor ñi dañuy comprendre que ni yow mi nga xam ne jigéen nga buñ comprendre ne dangaa war a liggéey rek wala yaa ngi ci liggéey bi bu leen jànq dee toggal wala mu leen di defal loolu du metti du jafe waaye d'accordu ma nag ci nga bàyyi sa jànq moom muy togg ak a yàq ak a taaj te yow nga ne fa di jigéen ndax am na heure liggéey waaye am na tamit heure pause. waa soxna Ndeye Mbacke macha allah kàddu yi am na solo waaye tamit lu tax jigéen ñi di liggéey lu ko waral daal comme seen borom kër dañ leen doon defal dañ leen koo defalul wala liñ leen di jox daf leen a jëriñul dara wala daal lu waral loolu daal bëgg naa koo xam. waa soxna Ndeye Bousso question boobu nga posé li ma ci jàpp mooy jàpp ma ni góor ñi dañoo deful li ñu war a def moo tax ñuy liggéey waaye damaa jàpp ni rek dañu naan sëy comme dañ ni couple mooy ñaar ñoo xam ne dañuy ànd waaye ci biir ñaar ñoo di ànd bu kii defee lii kii des dafa war a def lii góor àttanul service yi jigéen yëpp. moo tax xëy na ndax am na ci ñu bari ñoo xam ñi ngi liggéey te seewu seen borom kër dañ leen di defal la war waaye say soxlay bopp ndax mënoo chaque jour loo soxla laaj sa borom kër bu yàggee sax xanaa mu jéppi la jàpp ma ne dañ leen a defalul dara ñu ngi leen di defal dara ñu ngi leen di yor ñu ngi leen toppatoo ni ñu leen war a toppatoowee waaye dafa di comme dañoo yor njaboot te kenn ku ne dangaa war a liggéey ngir sa njaboot rek jaadu na bu sa borom kër defee benn yow mii jigéen nga takk sa sër wan ko ne ko boo defee benn mën na maa def fukk. waa soxna Daba comme li soxna Ndeye Mbacke wax yow loo ci xalaat comme nee na bëgg a jàppalante moo tax ngeen di xëyandoo ak seen borom kër yeeg yooyu. mooy li soxna Ndeye wax dëgg la ndax jigéen ak góor kenn mënul dem bàyyi sa morom bu ñu nekkee ñoom ñaar dañoo war di jàppalante bi nag mooy bu borom kër gi xëyee takk tubéyam dem di liggéey soxna bi tamit dafa war a takk sëram pour jàppale borom këram ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk njaboot gi loolu moo ci sama xalaat ndax yaakaar naa soxna warta toog rek comme jamono ni mu avancé nii yow mi nga xam ne yaay soxna bi waroo toog rek de seetaan sa borom kër mu lay defal lépp li war ci yow bi nga xam ne yaay soxna bi war ngaa am jom ak ngor goo xam ne lu la sa borom kër jox war ngaa am jom ju mat joo xam ne yow bu la defalee benn nga mën a def ñaar ci sa bopp ndax liggéey moom noonu mu waree góor noonu la waree jigéen. soxna Daba yéen tamit est-ce que li ngeen di liggéey mi ngi demaat ci kër gi wala ci seen bopp rek ngeen koy male wala yéen a ngi ciy jàppale tamit góor ñi. laaj bi am na solo ñun te li ñuy liggéey mi ngi dem ci kër gi mi ngi dem ci suñu njaboot ndax ginnaaw dañoo nekk suñuy nawle ci kër gi bëgguñu ñuy di leen seetaan ci kër gi ndax sa borom kër lum la manal yow ci sa jëmi bopp tamit war nga am loo xam ne yow yaa koy def ci sa bopp ndax jigéen ni mu baree ay soxla te bari yu muy soxla ndax bu fekkee dangaa yore njaboot sa soxlay bopp kese du la doy
dangay am sa soxlay bopp di am sa soxlay njaboot ndax jigéen moom bu demee ba nga xam ne yor na njaboot rek ay soxlaam dafay gën a yokk ay sarsam di gën a bari te sars yi ngay am yëpp mënoo ko teg sa borom kër. d'accord maa ngi yow foofu parce que li tax d'accord maa ngi yow mooy ñu bëri ci jigéen ñi bu weer bi deewee bu nekkee ñuy fayeeku tamit dañuy xaar seen jëkkër yi bu dee fayu jànk dañuy xaar tant que góor gi joxewu ko du ko joxe te mën nañ koo yore bu dee lu jëm ci kër gi tamit fii ak seen jëkkër joxewu ko duñ ko joxe te dañ ko yor loolu tamit lu ko waral. loolu moom soxna Ndeye moom loolu habitude la rek ndax du jigéen ñëpp ñoo yem ndax am na jigéen ñoo xam ne xëy na noonu lañ mel waaye am na jigéen ñoo xam ne duñu xaar seen bopp ci seen borom kër lu ñu war ci seen soxla rek ñoo koy fajal seen bopp balaa leen ko seen borom kër di leen ko fajal loolu moom du jigéen ñëpp moom comme ni góor ñi wuutee rek noonu la soxna yi wuutee. soxna Ndeye li tax ma laajoon laaj boobu mooy damay gis ne jigéen ñu ci bëri mën nañoo liggéey at ñu fay leen xaalis mais benn jour rek mooy ñëw ñu yàqate lépp loolu moo waral laaj bi may laaj ndax li ngeen di liggéey yéen a ngi ciy jàppale seen borom kër yi parce que mën nañoo liggéey yu xaalis bu bëri benn jour rek ñu ñëw yàq yëpp loolu lan moo koy waral ak kañ la fiy jóge tamit. waa soxna Ndeye Bousso ci question boobu nga posé mooy loolu moom man damaa contre jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def ndax yaakaar naa ne nit ki moom doo liggéey rey sa bopp ci wut ngir am ngir def ko ci sa njaboot wëlbatu ko xëy benn bis yàqati ko ci ay ndayaleeg ay xew-xew yu bari yi nga xam ne lu xewlu nag li may wax rek ci sama bopp laa koy tàmbalee ci jigéen ñi mooy problème bi ma jàpp ne moo leen gën a tardé ci côté boobu mooy xew-xew bu jot nga jënd yére lu xew lu nekk nga fas yéene caa solo ba mel ni nga war a mel nga xam dara du la raw doo tardé dara loolu moom mënta ànd ak liggéey boo xam ne dangaa bëgg a liggéey bëgg a def ci biir kër gi. loolu tamit soxna Ndeye Mbacke li ko waral mooy ñenn ci ñu comme jigéen ñi sama mbokk soxna yi su ma solee yére bi yóbbu ko ci benn xew ma taseeg soxna Ndeye Mbacke mu ne Ndeye Bousso de yére bi la soloon xew bee loolu mooy poussé ñu bëri ci ñuy jënd yére di ko jëndaat te loolu maa foog ni tant que jógewul ci suñu société bi duñu mën a avancer li ñu bëgg tamit duñ ko mën a am loolu tamit bëgg naa ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. loolu nga wax dëgg la muy comme te loolu moom li ma jàpp ne moo ko gën a waral mooy bàyyante xel gi ñu bàyyante xel ci suñu biir ndax man nit jàpp naa ne booy def li ngay def danga koy def ngir sa bopp mais waroo ko def ngir keneen ndax kooko ngay xalaat mu dajeeg yow foofu ne gisoon naa diw mu sol lii est-ce que moo la ko jëndal est-ce que fi nga jëlee alal ja ba di ko fa def ndax xam na ko est-ce que fi ni nga fexee ba am loolu nga sol ci xew bi ëllëg nga sol ko ndax moom xam na ko loolu li ma ko jàpp li ma jàpp ne moom la rek ndax loolu moom du ma ci d'accord ak yow parce que danga naan damaa gis nit nii mu ne ma xew mi diw de xew bi lii la soloon xew bi tamit lii la solaat nit ku nekk li nga sentir ak li nga bëgg a dund loolu ngay dund boo bëggee noppalu ci sama moroomi jigéen ñi maanaam boo bëggee noppalu dangay fexe ba yow li nga mën a dund nga dund ko bàyyee keneen ak li mu mën a dund ndax loolu en général ñi nga xamante ni liggéeyuñu ba liggéey bi gën a liggéey bu wér boo xam ne duñ ko mën a yàq ñoo koy def ndax yow mi liggéey sa alal moom bala nga ko def fenn di nga xam li tax nga di ko def parce que yëre yi bari na bu ko ci ubbi say armoire ay yëre yu bari nga fa ñu teg mais liñ ci jub man li ma jàpp ne moo ci jub mooy bëgg àdduna gi rax na ci waaye nekkul ni damaa gis ni nit sol na di ci lii xew bi man tamit mën naa koo sol te loolu man jàpp naa ne lu rawatina mooy waral ñu baree bari di dugg ci lu nekk ci yu mën a doon rek ci jigéen ñi mooy waral ñu bari di ci dugg kon lu jar a bàyyi xel en tout cas daal nit ki daal looy def lu ne nga def loo sentir waaye bul xool nit ki diw def na lii man tamit dama ko war a def. soxna Ndeye comme yow jàpp nga ne loolu yëpp bëgg àdduna moo ko waral kon ñun jigéen ñi nañu xoolaat suñu bopp comme ni ko soxna Ndeye waxee rek mais lu ci bëri ci ñun la daal jërëjëf. dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki. soxna Ndeye ma ñëwaat ci ñun jigéen yi ci boppam dañoo war a bàyyi xel lu bëree bëri ci ñuy waxtaanal ci ñuy boole ci suñu bopp ndax damay xool lu bëree bëri ci kër yi lay xewee bu xewee ci kër gi tey bu xëyee nga dégg ko ci mbedd mi may waxat loolu noo ko waral ñu xool ñi ñuy dëkkal ci suñu biir kër yi la wala ñi ñuy waxal la wala maanaam nan lañu war a def daal ba loolu jóge fi. waa ci question boobu Ndeye Bousso posé dinaa ci mën a tontu ci benn côté ndax li ma yaakaar ni moo waral loolu yëpp mooy àndandoo yi parce que nit ki bu fekkee ni dangaa segg say àndandoo segg ñi nga xam ñoom nga war a àndal bu ngeen yemee jikko
nga tànn leen ci seen biir yaakaar naa looy wax war naa mën a yem ci mën naa yem ci seen diggante. mais bu fekkee ne àndandoo yu bari yi dafa am boo àndee kii tey bu subaa nga ànd ak kee loolu mën naa waral yow ci sa biir sa lépp day tasaaroo te doo xam sax bu tasaaroo fan la jóge ak lu ko war a tasaare. moo tax ci côté boobu du ma ne àndandoo yi ak xarit yi ñuy wax du ma ne ñëpp a yam waaye nit ku nekk daal war ngaa xool say àndandoo rawatina ñun jigéen rawatina ci suñu biir ñun jigéen ñi parce que àndub jigéen dafa xaw a doy waar te àndub jigéen lu ne am na ci. ndax lu ci ëpp ci liy xew ci jamono yi jigéen ak jigéen moo koy teg bopp ñoo koy tegante kon bu ñu yaakaar naa bu ñu xoolee ci suñuy àndandoo ak ni ñuy ànd ak nit ñi ak kenn ku ne li nga séq ak moom ak tamit di xool ñi nga bokkal jikko ngay ànd ak ñoom lu ci bari mën naa wàññeeku. waaw soxna Ndeye li nga wax d'accord naa ci benn côté mais d'accorduma ci benn côté fi ma d'accordé mooy war nañoo xool ñi ñuy àndal bu baax dëgg la mais li ma jàpp tamit comme ëttu jigéen ñi la ñuy wax jigéen juy sëy tamit warul di bëri ay xarit ndax lu ci bëri ci ñun bëri ay xarit moo ñu ko teg da ngay gis kii mu wax la vocal la dara wala mu wax la dara nga ne kii sama xarit la te xarit amut dafay jafe trop ci jamono ji ñu toll. lu bu ñu bàyyee xel rek bu baax ci ñi ñuy àndal ak ñi ñuy waxal rek yooyu bëri dina mën a kii incha allah soxna Daba ma ñëwaat ak yow ci question bi li ma wax soxna Ndeye rek comme ñi ñuy àndal ak wax yi ñuy wax ci kër yi muy génnaat rek yooyu noonu lan moo koy waral. waaw soxna Ndeye question boobu dinaa ci sawar a tontu ndax jigéen dafa war a xool bu baax a baax ñi muy àndal ndax nit ku nekk war nga am loo desal ci sa bopp loo xam ne koo wóolu rek moom nga ko war a waxal. jigéen nit warut a def ku mu gis rek def ko xaritam ndax xarit léegi yombatut ndax nit di nga ko wóolu jël sa secret jox dénk ko boo xayaatee déggaat ko ci ñeneen ñoo xam ne joxoo leen ko woon. moo tax nit nag ku muy àndal rek war naa xool bu baax a baax ndax kooku moom a yem jikko ndax olof day wax naan ñaar ñu bokk jikko rek ñoo mën a ànd. loolu tax na nit moom ku muy àndal ku ne rek war naa xool kii mooy kan ndax kii man dina denc secret wala du ko denc ndax am na confiance ci moom wala amu ko ci moom ndax nit ku muy waxtaanal rek war naa nekk koo xam ne nii ku am confiance ci moom la ndax wax dafa doon loo xam ne bu xasee ba génn rek mënatoo koo téye moo tax ñun ñi nga xam ne ñooy soxna yi daal war nañoo xoolaat bu baax a baax suñ bopp xool ñi ñuy waxal xool ñi ñuy jëflanteel ndax wax wala jëf dafa doon loo xam ne bu xasee ba génn rek dootoo ko mën a defaraat. man daal li ma d'accord mooy soxna Daba jigéen buy sëy na def jëkkëram mu nekk xaritam bu amee goro mu doon wéttalam man loolu laa gëm te moom laa gis tamit mais li ma gis ci jamono yi kuy sëy am fee xarit am fële xarit loolu daal d'accord maa ak yow moom Mbacke. jigéen moom buy sëy warut a bari ay xarit waaye nag am na loo xam ne tamit du mën a ñàkk ndax xëy na sa problème yi ngay am yëpp ak yi ngay jànkonteel ci sa biir kër xëy na lépp mënoo ko wax sa borom kër wala nga koy wax sa ay goro yooyu il faut rek nga am koo xam ne nii moo nekk sa xarit moom ngay waxal ndax nit dina dugg ci loo xam ne nii ñàkk a waxtaan moo tax mu dugg ca su fekkente dangaa am nit ku baax nag koo xam ne mooy sa xarit wóolu nga ko boo ko waxee sa problème mën na la caa conseiller loo xam ne boo ko defee doo juum ndax xëy na li nga wax sax dëgg la sa borom kër mën naa nekk sa xarit waaye am xarit boo xam ne nii moom ngay wax say secret mu la ciy conseiller loolu mënta ñàkk ci jigéen. waa man daal damaa bëggoon ñu gën a taxaw seetlu defaraat xoolaat suñu bopp bu baax a baax ndax yàqante yu bari ci jigéen ñi la lu ñëw sa téléphone nga ne xaaral ma partage Ndeye Mbacke wala ma xaaral ma partage soxna Daba mu xool lu bari ci àdduna loolu moo ko yàqante naa jot information ba envoyé ko soxna Ndeye envoyé ko keneen. te ñun ñu yàqante ñëpp kenn koo ci fëggoon ñoo bokk fu ñu jóge loolu nag amul solo nañu gën a defaraat jikko yi te xam ne ñun ñëpp suñu borom fa lañ jóge te fa la ñuy dellu te lu waay wax sa morom fii boo lëggee dañ ko wax ñu rafetal kàddu yi te rafetal jëf yi àdduna amul solo soxna Ndeye. effectivement ci soxna Ndeye Bousso Gueye li nga xam ne moom la indi ci loolu moom man lu ma bëggoon ñu wax ci la far moom laal na ko mooy li ma wax sànq rek lu xew-xew yu bari ci suñu diggante ñun jigéen ñi lay xewe boo déggee ñàkk sutura gi ak xawente sutura bi ñuy def boo xoolee ba ci biir rek jigéen a ko teg moroomam te man damay wax naan rawatina nag rawatina mbokk yi nga xam ne dañoo jigéente ci seen biir ndax nit ku nekk ci jigéen boo amee lu la metti rek lu ci ëpp jigéen na la ko teg kon sam nawle la
te ñun ñoo war a mën a suturaalante ci suñu biir ñun ñoo war a mën a defarante ñun ñoo war a mën a sàngante sutura ndax bu ñu sàngantee sutura rek lépp mën naa baax ndax lu baree bari jigéen a koy xamal moromam weer ko wala jigéen xamal ko moromam nëbbal ko ndax ñun ñëpp am nañ ay xarit am nañ ay àndandoo yu ñuy àndal ci biir àndandoo yooyu mënagoo xam ku baax wala ku bon te en général lu ci bari tax sutura yi xawee ko ñii ñëw ci yow di la jege ngir bëgg xaritoo ak yow ñëwuñu ci yow ngir xaritoo ak yow mais dañoo ñëw ci yow ngir lu njëtu say mbir pour buñ génnee weer la. loolu nag li ma ciy bàyyiloo xel ñëpp rek mooy ndax bu dee góor muy jigéen a ci yam waaye suñu nit ku nekk ci ak moroomu jullitam war naa mën a suturaal moroomam. ndax dañ ne man sataral musliman satarawullaahu ku suturaal ab jullit yàlla dina la suturaal waaye nag ku fi xaawi sutura jàmm tamit la sëñ Fallou waxoon rek looy kuy def loo gis wax ko di nga mas a def loo dul wax te bu fekkee ñun ñëpp suturaalante nañ rek yaakaar naa ne suñu ànd ñun diggante jigéen ak jigéen dina am solo lool. soxna Ndeye foofu nga daaneel rek foofu laay commencé nit a ngi def loo xamante ne ni chaque jour bu ko suñu borom weeroon rek àddunaam yàqu te dañuy suturaalante te ku weer nit bul def mucc ne mukk bis dina ñëw nga bañ a weeru parce que suñu borom dafa suturaal doomu aadama ci lu bëree bëri nag macha allah li nga wax am na solo lool. soxna Daba la yow lan nga xam ci suturaalante bi ma wax ndax Serigne Touba nee na képp ku xaawi suturaas ni yàlla dina xaawi si sutura léegi ma lay laaj yow lan nga xam ci loolu xaawite sutura bi ci dara waralu ko mbokki kese ak jigéen ñi tamit. soxna Ndeye question bi am na solo ndax nit man fi may tontoo sax mooy nit ku baax du xaawi sutura moromu mbokkam ndax man damaa jàpp ne mbub moo sol rek gëtu la waroo koo solal sa moromu nawle même boo déggee sax lu ñaaw ci sa mbokk war nga koo sàng sutura nëbbal ko ba ku ci jotutoon dootu ci jot waaye li xew léegi ci kii yi na ma ko yàlla baal ni ko suñu mbokk yu soxna yi di defee information boo jot yàkkamti nga sa beneen mbokk soxna jot ci te ci lépp rek ci xawante sutura rek ci lañ ko teg te xawe sutura doon na lu araam loo xam ne xam naa ñu ci bari nag damaa jàpp ne li tax ñu di ko def xam naa dañoo xamul lu ci suñu borom dige lépp waaye jàpp naa ne bu ñu xamoon li ci suñu borom dige yaakaar naa loolu di leen ko jaral te xaawee sutura dafa doon loo xam ne dafa ñaaw dafa doon jëf ju ñaaw a ñaaw ci sa moromu mbokk soxna bi nga xam ne moom nga koy def ndax dafa doon loo xam ne dootu dañati ci sa vie ba ilaayo mi di dootu ci dañati ndax nit ki bu fekkee waxal nga ko lu ñaaw wala nga defal ko lu ñaaw ba ilaayo mi di nii kenn dootu ko fàtteeti moo tax ñun ñi nga xam ne ñooy soxna yi war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax di sàngante sutura lu ñaaw loo dégg sa moromu soxna bu ko keneen yëgut doo ko jottali waaye léegi soxna yi ci ñi ma ko war a wax yàkkamte wuñ lu ñaaw am ci seen bokk soxna ba fu ñu toog moom lañ fay waxtaane lu ñu wax ñun soxna yi sax li ñu gën a tardeel loolu ci la bokk ndax bu fekkonte kenn ku ne yaa ngi ci sa problème bopp rek boo ci xëyee dina la doy sëkk ndax kenn ku ne am nga ay problème yoo xam ne war na laa doy sëkk ci ngay nekk ci problème mu jàmbur di ko lijjanti ndax su fekkee yow mi nga xam ne yaay soxna si dangaa xëy ne man kat sama lii war naa koo programme sama lii war naa cee def lii war naa cee dox xëy na loolu doo am jotu di nekk ci ay problème mu jàmbur wala ngay xawante sutura. jërëjëf soxna Daba kàddu yi am na solo lool macha allah am na solo ma ñëwaat ci soxna Ndeye damay gis ñu ci bëri ci ñun suñu mbokk soxna yi suñu amee problème ci WhatsApp yi nga koy xam statut yi suñu amee bànneex ci statut yi nga koy xam su ma jotee ak soxna Ndeye Mbacke maa ngi bind sama statut di gaaruwaale su ma amee ak moom jàmm tamit maa ngi dugal photom di wax lu baax may xalaat ne naa fekk yooyu ñun suñu moroom yi soxna yi ñuy def buñ ko bàyyi woon yaakaar naa dinañ gën a avancé dina am solo lool waaye yàqante bi ci statut yi gaaruwaalante yi waxante lu ñaaw yi te ku ci nekk bis boo laloo sa ndeyjoor loo waxoon ci doomu aadama danga ko waxaat ñu bàyyi xel bu baax a baax li ñuy teg ci suñu deru moroom yi muy lu baax moo xam lu baax moo xam lu bon lu waaye wax di nga ko waxaat nañ ci bàyyi xel bu baax ci yàqante bi ak waxante yu ñaaw yi ak sosolante bi yu ci bëri sax bu gëstoo ba amuñu luñ la mën a waxal dañ lay sosal. soxna Ndeye Bousso loolu nga wax ci mbirum statut ak WhatsApp beeg yi nga xam ne moo ciy xew muy ci gaaruwaalante bi ak lu nit séq ak nit bala ngaa am jàmm danga ko def statut gis naa ni sax loolu dem na ba nga xam ne nit dina am yëfi boppam boo ko dugal sax mais boo ko dugalee ñu ne dafa am ko muy gaaruwaale
ndax dañoo dem ba jàppe statut WhatsApp yi foo xamante si ni fu ñu war a gaaruwaalee la wala koo xam ne lu la naqari fa nga koy fësal wala nga joteeg nit bëgg ko wax indirectement nga jaarlu ko ci statut WhatsApp yi. te loolu man li ma ko jàngate mooy ñàkk nit a diku la ndax nit ki lu xew ci yow rek war nga ko mën a teel sa bopp waaye boo ko lijjanti nga lijjanti ko ki nga ko séqal mais yàq gi ñuy yàq ci li ma doon tooñe naa ni yàq nañu valeur jëw ni ma ko doon tooñe maanaam yàq gi ñu yàq ci statut dem na ba nga xam ne yow da ngay am sa yëfi bopp bëgg ko dugal statut sax nit ñi ni diw dafa am ko muy waxal te fekk li ko waral mooy daf ci am ñoo xam ne nekk nañ ci ngir lu ñu bëgg a wax nit rek ci statut lañ koy jaarale. dem na ba statut yi sëy yi ci statut yi lay nekk couple yëpp ci statut yi lañ koy wane. da nga xam borom kër yi jàmbur yi wala soxnay jàmbur yi sax da nga leen xam ci statut doo leen mës a gis parce que niñ koy publier vie privée yëpp dañ koo jël tasaare ko ci réseaux sociaux yi. kenn xamatul léegi lan ngay nëbbu ak lan moo war a feeñ kenn xamatu ko li ko waral mooy dañoo roy ñu warul roy te ñun li ñu war a roy mooy lu kenn ku ci nekk sa bopp war na laa doy royukaay sa bopp war ngaa xam li nga war a def ak li nga war a def ndax kenn ku nekk bu fekkee ni dangaa am loo jomba def wala loo jombale sa bopp rek am na ci loo xam ne doo ko def. loolu daal lu mat a bàyyi xel la ci niñ koy defee ci biir statut yi lu la naqare ci ñun jigéen ñi rek la nag ñoo koy def suñu biir la comme dañ ne Eutoub Djiguen ñi moom ci suñu biir la ñun ñoo koy def ñun ñooy gaaruwaalante ñun ñooy publier suñuy couple ñun ñooy xasante ci statut yi di wax boo bëggee wax nit dara au lieu que nga wax ko directement nga wax ko indirectement kooku bu ko lire dina xam ne moom ngay waxal mais am na ñu am mat goo xam ne du ñu tontu mais am na ñu am matadi goo xam ne lu duwaay dugal statut gaaruwaal leen ñu dugal statut tontu yow mi yor seen ñaari statut yi yow mi ko yor ñaari statut yëpp di nga xam ne kii lay waxal di nga xam ne kii lay tontu loolu daal lu mat a bàyyi xel la. soxna Ndeye Mbacke man sama bopp damay toog di wax di ko reetaan sax ay reetaan daf may jàpp ma naan am statut ñaari di moo dàq ci àdduna parce que kii day statut jëkkëram wax lii kii statut jëkkëram wax lee ñuy léeboonte te yu mën a ñàkk te loolu fii ak jóge fi nañu jàpp ne maanaam moom amuñu ko ndax loolu du dara li am solo mooy nañ ko dund ci suñu biir kër yi di ci toppatoo suñu borom kër yi di daf bànnee xam di wéy ci ay waawam di moytu ay tereewam waaye comme nii ñu ko bëgg a defee moom du dara tubaab bi dañoo raw ba pare bàyyi ñu fii ñun ñu nekk di léeboonte ak gaaruwaalante ak yooyu noonu. waaw soxna Daba ñu ngi may signaler ne temps bi jeex na ma bëggoon nga ñëw ci sa kàddu yu mujj ñu tàggatoo émission bi. waaw sama kàddu yu mujj ci jataay bi mooy ñu gën a ñun ñi nga xam ne ñooy soxna yi daal ñu gën a ànd gën a joxante xol. gën a ànd gën a joxante xol gën a booloo gën a sàngante sutura loolu daal mooy sama kàddu yu mujj te gën a joxante xol kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom buñ ko doxalee daal yaakaar naa fépp fuñ bëgg a egg rek dinañ fa egg ñun ñi nga xam ne daal ñooy soxna yi ñu gën a booloo gën a joxante xol kenn ku nekk loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom te kenn ku nekk tamit loo gis sa morom muy loo xam ne bokku ca nga waxtaan ci ak moom mu yam seen diggante yéen ñaar. maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant soxna Ndeye Boussa Gueye mi nga xam ne moo ñu invité woon ak soxna Ndeye Mbacke mi nga xam ne moom laa bokkal jataay bi ci Ndindy Actu di leen ñaanal suñu borom gën leen a yokk ba ngeen jëm ca kanam ci barke Cheikh Mouhamad Fadal di sant ñëpp di wax ne lépp lu ci dëng nag ñu xam ne matadi doomu aadama la lépp lu ci jub rek ñu sant ko suñu borom te xam ne jubluwuñu ko ci wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi sant soxna Daba Mbacke bu baax ci dalal gi ak nangul gi ñu ko nangul wax la ko rek nga ñëw lool sawar ci lool Mbacke ñu ngi la koy sant bu baax a baax jërëjëf ñu ñëw ci soxna Ndeye Mbacke sa kàddu yu mujj ci jotaay bi ak looy tàggatoo sa mbokk soxna yi. waaw ñu ngi lay jërëjëfal soxna Ndeye Bousso ci dalal gi nga ñu dalaloon ci émission bi di kontaan bu baax di wax ne jàngi nañ ci lu bari te jariñu nañ ci waaye li ma ci tàggatoo rek mooy du ma ne sax conseil bu may jox waaye dama naan lu may sànni ci samay kàddu yu mujj fii ci jotaay bi mooy ñun suñu mbokki soxna yi ñu gën a rafetal te gën a suturaalante te boole te maandu ndax bu ñu maandoo am na ci yu bari yoo xam ne duñ ko def te bañ a yàkkamti tasaare ay ñaawtoo ci suñu biir ndax jàpp naan nit boo yàqee sa mbokk sa bopp nga yàq boo yàqee tamit sa mbokkum jigéen mel na ni sa bopp nga yàq ndax jigéen moom boo tasaaree léppam ci biir boo ko xoolee sa bopp xam ne tamit sa lépp tasaaroo na rek kon kenn ku ci nekk li ngay xool ci sa bopp na nga ko xool ci sa morom jikko ju baax ji ngay xool ci sa bopp na nga ko xool ci sa morom
te xam ne ñun ñëpp yàlla moo ñu boole bind te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ te ñun ñëpp lu ñu xool ci suñu bopp ba gis lu ñu naan mbubb mi nga nattal sa bopp jotu la bu ko nattal sab nawle li nga xam ne jikko ju baax ji nga ndax nit ki jamono moo demee noo xam ne nit boo ne woon tey ji nit ki dafa bon soo rombee nit ki man mi ko romb lu bon rek laay xool ci moom soo ne dafa baax ku ko romb lu baax loolu lay xool ci moom kon ngir yàlla nañu suturaalante nañu maandu nañu joxante cër nañu fonkante te xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañ ñun ñëpp benn lañ maa ngi sant bu baax nag soxna Daba mi nga xam ne moom laa bokkaloon jotaay bi ak soxna Ndeye Bousso mi nga xam ne moom moo ñu dalaloon di sant ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa mbokk yi loolu moo doonoon seen émission ëttu jigéen ñi ci seen site bi Ndindy Actu maa ngi sant bu baax ñi ma dalaloon soxna Ndeye Mbacke ak soxna Daba. sant nañ bu baax a baax di sant Assane mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax nag lu ci jub rek ndimbalul suñu borom la lu ci dëng tamit ci matadik doomu aadama la ñoo ngi baalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat